auzu billahi mina sheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim waaw maa ngi leen di nuyu sama gars yi maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp waa Sénégal léegi tey dama leen indiloon benn xew-xew bu fi xew démb. waaw démb yàlla dafa def dama perdre sama rakk bu jigéen donc ñu doon ko dëjal waaye du lu ñu organiser volontairement parce que y avait pas de tente, y avait pas de voilà, y avait pas de chaise. Bon, chaise yi nag dafa def sama yaay moom dafa am ay chaise yu muy loué sama kër HLM fi ma màggee. Donc bi nit ñi di ñëw il est vrai ku ñëw xam nga rek xëcc sa chaise toog voilà, mais bi ñu toogee noonu di xaar ñu dem denc ko, ñu préparé dem jullee ko ci juma bi affaire yooyu parce que mosquée bi imam bi dafa amoon beneen rendez-vous, donc nañu xaar ba midi dina ñëw. léegi bi ñu toogee noonu le police ñëw mais vraiment, et puis je profite de l'occasion pour dire que bi ñu ñëwee les policiers, le gars qui dirigeait l'opération, vraiment il était mais vraiment d'un respect dafa, mais vraiment ku vraiment jullit daal ñëw vraiment jaale ñu jël temps waxtaan ak ñun ne ñu vraiment lii kan la ñu wax ko suñu sœur la xam nga mu ñaanal ko affaire yooyu ba pare nañu bon xam ngeen ni tax ma ñëw fii mooy vraiment affaire couvre-feu bi et puis dafa am ay mesures yu ñu teg yoo xam ne dañ ko war di respecter parce que dañ koy tere. léegi à la limite ce que vous pouvez faire mooy ngeen organiser une distanciation sociale ku nekk sorianto à 1 mètre. donc ñu ñafee ma jóg wax gars yi ne leen pour ñu sorianto ñëpp toog xam nga mais vraiment comme à l'armée quoi ñëpp xam nga à 1 mètre. donc ñu continuer noonu waxtaan bi waaye li tax ma gën a bëgg def vidéo bi mooy du sax discuter un peu du fait que dañu war a organiser ou pas organiser, mais dëj ñun ñëpp on est des Sénégalais, mais dëj dafa am nu muy tëddee maanaam événement wu funéraire yi parce que boo demee suuli ba ñëw suñu culture dafa ne ak suñu religion dañuy dem jaal. loolu moom je pense que il sera très, mais vraiment très difficile de l'interdire pendant le moment du couvre-feu. donc noonu la fa demee bi ñu toogee noonu respecter distanciation sociale jékki-jékki sama oncle bi ne bon j'ai eu l'imam bi nee na nañu rapproché ci mosquée bi mi ngi ñëw. donc ñun ñëpp ñu jóg dem ci mosquée bi taxaw le temps ñuy defar sama sœur bi jullee ko après dem denc ko. maa ngi profité sax ci occasion bi si ko ñaanal yàlla xare ko àjjana quoi, sama rakk la sama xarit la sama lépp la woon quoi. donc voilà léegi bi ñu ko dencee ba ñëw, mais bi ñu ko dencee ba ñëw nit ñi dañ doon ñëw di jaal. am na ñoo xam ne ñëwuñu woon le matin, am na ñoo xam ne ci levée du corps bi rek lañ demoon quoi. donc ñëpp di ñëw ci kër gi di jaal. si même occasion la police est revenue. donc police bi ñu leen gisee ñu gaare boobu mu ngi ma fekk sax ci biir kër gi ñu ne ma ñëw dégg ñu ne way police ñëw na ma ne ko xaaral ma génn. bi ma génnee ñoom ma seen leen ñuy ñëw di jubal si kër gi man tam ma leen di intercepter. ma ñëw waa ji ne ma di maaru ko ni mu ne ma way kon yow yaa doon organiser affaire yi demee noonu. waaw je lui dis juste que man sama sœur moo décédé quoi. mu ne ma bon kaay wax ak suñu commandant la xaw ma le commissaire la defe naa en fait c'était la personne qui dirige l'opération. moom mi ngi toog ci oto bi may jubal côté chauffeur mu ne ma non côté passager. dama ñëw vraiment et puis là-bas j'ai pas beaucoup apprécié parce que dama ñëw rek il m'a posé une question sèche genre si yow yaay organisé, je dis juste normalement oui. Il me demande de monter dans la fourgonnette. may yéeg mais bi may yéeg maa ngi gis mu ngi këf portable benn boy ne ko way da ngay filmer xaw ma da ngay photo benn boy bu dëkk sama koñ Ibrahima jàpp ko poñe ko dugal ko moom tamit ci oto bi. donc man bi may toog maa ngi gis Ibrahima dugg ak frère Ibrahima di dugg man j'avais pas compris. mais nag vraiment bi ñu duggee ci camion bi y avait je pense 4 policiers qui étaient dedans aussi, mais vraiment des gens sympas. ñoom sax ñu ngi waxtaan seen biir. bon ñun on se comportait comme des gens qui devaient voilà ñu doon déposer rek juste pour aller parler au commissaire ou des trucs comme ça quoi. xam nga je leur ai même montré des photos ñu waxtaan ci biir waxtaan xam nga. donc voilà ñu egg si foofu ils nous ont fait attendre. mais benn chose bu ma apprécié wul mooy bi ñu duggee di gis commissaire bi. la première chose il m'a un peu attaqué quoi, genre oui pourquoi ngay woo ay nit pour ñu intervenir pour ñu génne leen affaire demee. ma ne ko man j'ai pas compris quoi. ma ne ko mais man j'ai appelé personne.
comment ça se fait que vous venez de jëm si benn événement bu toll nii dëj ngeen jël ñu mais la logique voudrait que ñoom ñu ñëw xool ci police qu'est-ce qui se passe et puis jéem a voilà demander et puis man xaw ma kenn ku ma mën a woo sax et pourtant j'avais mon portable et yàlla xam na ni j'ai appelé personne pour qu'ils viennent me chercher quoi parce que dans ma tête c'était juste venir raconter ce qui se passe et puis repartir donc loolu la wax di attaqué oui pourquoi vous ne ma ne ko non moi je connais personne ici au Sénégal pour demander des interventions voilà mais sama boy yi nekkoon ñi boy yi ñu àndaloon boy yi ñu jëloon ñu dëkk sama koñ ñaari boy yi ñoom yàlla dafa def ñoom seen frère et seen frère c'est un commissaire de police il logeait à l'école police donc xam nga peut-être que il a peut-être dañ ko wax moom tamit mu wootee xam nga di jéem a xam qu'est-ce qui s'est passé quoi après mu ne keneen kii oui yow dama la naroon tëj fii xam nga dóor la waaw parce que kenn du photo police jàppal ma ne ko man je savais ma ne boy bi ma intervenir ma ne ko mais c'est vrai man xaw ma woon ni kii sax loolu moo tax ngeen téye ko je savais pas maintenant photo loolu bon mun naa leen ko nangul quoi parce que kenn du gis ay nit nii déjà nit boo ko gisee nii boo ko xamul waroo ko photo sax à plus forte raison que mu nekk à service de l'autre quoi et loolu dama koy ñaawlu quoi après noonu ñu génne ñu donc mais par la même occasion dama bëgg lancer un appel ñu jéem a ñu xam ni que la maladie existe que bu ñu jëlee mesure de confinement yi ba def état d'urgence c'est parce que dañu bëgg aar suñu njaboot yi dañu bëgg aar doomu aadama yi dañu bëgg aar ñu waa Sénégal donc loolu j'en profite et puis il faut que ça soit clair que le message est pour ça dama bëgg par exemple suba mais yàlla na yàgg te yàlla na yéex que ku am genre tristesse yu mel nii nga organiser ko c'est-à-dire bu ko nit ñi yëgee même bu ñu wootee wala nga def benn message par exemple sur Facebook wala sur WhatsApp sur ton profil pour dire que écoute voilà bu leen ñëw toog leen maa ngi leen ko ñaan parce que dafa am rassemblement wala dafa am dara man instinctivement il est vrai avec la douleur et puis je voulais partager avec des amis ñi nga xam ne ak ma famille ñi nga xam ne nekkuñu Sénégal j'ai vite fait écrit dans mon WhatsApp que je viens de perdre ma sœur donc voilà ñi nekkoon Sénégal ñoom ñu ñëw xam nga ñu nekk bitim réew ak ñi mënul ñëw ils m'ont adressé des messages de sympathie donc loolu daal laa bëggoon xam nga profiter di wax ni que même bu ñuy def message chose que je n'avais pas fait que voilà quoi ñu bind que bu leen déplacé wu bu leen ñëw parce que police daf koy tere l'état du Sénégal daf koy tere maanaam dañ koy tere daal pour couvre-feu bi ak pour Covid bi quoi Covid-19 bi donc loolu laa bëggoon xam nga par la même occasion aussi on n'était pas fâché on n'est pas contre la police di leen voilà quoi di leen big up parce que tam c'est vraiment ils font le travail et ils font un travail extraordinaire ça moom voilà il faut que ñu am hauteur voilà pour ñu mën ko de temps en temps wax ko quoi et puis damay def benn parenthèse rek di ko adressé le commissaire là ki ñu doon recevoir quoi ma ne ko grand man policier dama leen di may ndox sax ci rond-point yi voilà gis nga ñun ñëpp ñoo far donc ñun ay patriotes lañu ay sénégalais lañu et puis voilà lépp lu ñuy def rek dañ koy def pour suñu Sénégal jëm kanam quoi suñu Sénégal jëm kanam maa ngi leen di remercier ñëpp et puis di leen remercier surtout pour les messages que vous m'avez envoyés pour ma sœur la famille tout le monde maa ngi leen di remercier vraiment kenn amul seen fay et puis merci pour les prières di remercier l'imam aussi imam Sarr puis toute la famille quoi maa ngi leen di remercier ñëpp quoi di leen wax big up quoi merci beaucoup merci énormément jërë ngeen jëf